asalaamaaleykum yaa booy yow bëggoon nga présenté wu rek wax ñu yow yaay kan. badaxonsu bila mina seytaane rajim bismillahi rahmani rahim waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah man la soxna jaara zikrullah. yaa soxna jaara ñu ngi lay siyaar bu baax ñu bëggoon rek nga wax ñu ci bis bi ban taxawaay nga ci am yow ban section nga géré. waa bis bi de moom ñu ngi koy waajal moo waral ñu nekk ci terrain bi nii di Madial section Zikar foofu laa féete. waa yow mi nga xamante ne amaana yow yaa géré section Zikar si te ci bis bi ñu tuddee ko bisu Zikrullah ñi bëggoon xam programme bi nan lay tëddee ak bu dee soxna yi ñoom it am nañu kuréel ban waxtu lay doon. ginnaaw bi nga xamante ni programme bi commencé na ñu ndigal rek lañ ciy xaar su ndigal li jubee rek ak saa ñu ñëw jëmmaal ko ndax préparé nañ ko te pare nañ. waaye amul comme air bi nga xamante ne moom la ñuy waajal pour soxna yi wala pour góor yàlla yi. ak saa waa am nañ airu sikar yuñ tànn jot nañoo tànn ñaari airu sikar waaye surprise lañ ko bëgg a defal góor yàlla yi. ak saa waaye nag yéen ñi nga xamante ne yéenay dalal mbokku taalibe yi leen di fekk si ban anam ngeen bëgg ñoom ñu ñëwee. waa ñu ngi leen di woo ci kalimatul xaq muy benn baat muy baatu dëgg ginnaaw bi ñu ko yàlla boolee ñu ci woo mbooleem képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah ñu ngi ci woo képp koo xamante ni ak sa waa kër Mariama ibnu Isa ñu ngi la ci woo bàyyiwuñ kenn. sa message bu mujj lan lay doon. sama message bu mujj maa ngi wax képp kuy sikarkat kuy tuddukatu yàlla rek soxla nañ la ci guddi googu ñu ñëw ànd sant lañu yàlla ngir delloo njukkal suñu sang muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. jaa ngeen jëfati yaa jaara kàddu yi am na solo comme ñu joxante rendez-vous ci bis bi rek képp kuy mbokk taalibe rek ñu ngi lay xaar